Covid di leuf xex ko di jeuf ba yobo di neuf daan ko di yeuf na fi joge di seuf takal sa masque melal ni sak xolal di jak topal di ak deewal di bak takal sa masque melal ni sak xolal di jak topal di ak deewal di bak selal du khas moytul mu tas yaatal di sas ciow bi la mas nan yalla du mas selal du khas moytul mu tas yaatal di sas ciow bi la mas nan yalla du mas corona la ñi dir ciow ko suni xir dor ko bo ni mir mu na dem ci nir taw baraka ci bi tafsir corona la ñi dir ciow ko suni xir dor ko bo ni mir mu na dem ci nir taw baraka ci bi tafsir yarama yen wa def ngeen li len wa motax ma len di dar da duma taxamar na len yalla ar yarama yen wa def ngeen li len wa motax ma len di dar da duma taxamar na len yalla ar